geeru TikTok la man xawma sinap la depuis ca foire ba tey nga ma sajj xef am sa foire di yàq live heure bu may live nga ñëw yéeg bëgg a def fukki publicité ak juróom-ñaar daa mën a nekk danga foog ne man damay tëj sama kër gi di lambari di ñëw ci ay foire 2 bal lan laa fay def moo tax nga dikkale noonu naan danga may sàjjal naan danga may tëggal bii du yooyu de man aw ma seef kenn moom ma dama lay rus rek waaye man duma la ragal akay dama lay rus rek waaye man duma la ragal man bàyyiwuma kenn ku ma cott ma cottal la ku ma cottal midi 1 heure ma cottal la dama laa talul woon yi ñu bëgg a rey foire bi ku ñëwul nga dikkale ko li ma ñëwul ci foire bee tax boobu tey bi ma fii laa yem ak yow bàyyi ko noonu kenn xamul grand frère nga kenn xamul grande sœur nga kenn xamul loo doon kenn xamul grand frère nga kenn xamul grande sœur nga doo ñu may jàmm nga toog nga noppaliku yow bu nit ñi di wax dangaa war a tëj sa lëf paa bi ma ne ko may paa bu thiodioto bi akay paa bu mokku beey paa wu ancien gloire bi paa wu ancien combattant bi bu nit ñi di wax doo noppi looy wax may wax mu naan bàjjen di wutal boppam maanaa looy wax mu naan bàjjen kaan tëmbal nuyu naa la moo ma jaaxal di yow tubaarikàlla àdduna du yàgg ba nga mel ni man ba nga ma gisee Belgique nga di ma niit dangaa foogoon man damaa ñaaw nga gis ma nga di ma niit maa ngi lay gis rek fu ma tourné ma gis nga di ma niit nga di ma xool nga di ma niit loo may niitee dangaa bëggoon loo wax dangaa foogoon ay sagar laay sol nga di ma niit waaye mayuma la yotaa mayuma la loo wax mayuma la loo yóbbu tubaarikàlla xanaa ñëw jënd ci yow lu riis pare jël sama yëf dem parce que xam naa ne waxkat nga xam nga duulkat boo ko fekkee danga koy toroxal bii moom du yooyu nga xaañoon nañ la fi 16 man ku ne xam na ne man damay déplacé wu te man sama déplacement xajul sax ci xale waxatuma la ak paa sama déplacement xajul de damay déplacé wu de te temps yi Paris nga jël te caga ji ngay fréquenté samay doom lañ fekk la kër caga ji nuus la ba si mi sa kap boobu denc ko indaale ko ak naan ci ndox mi laa yemale danga doon yooru yàpp nga ci man mii nga dugg nee nga daal doo fi bàyyi kenn xanaa man mii au moins sax man munoon nga ma fee bàyyi ak ni ma la def sagal la heure boo ñëwee sama life ma jël la yéegal la jox la cër respecté la njëkkate yow amoo naw la njëkkate yow amoo kenn koy bàyyi sa nii nga mel njëkkate koo bëgg a tëggal koo bëgg a rëkkal ko man duma Sofia Seen duma coppati duma keneen ak keneen man kenn du acharné wu ci man parce que cagalaate ay ballaay wax te lu ma wax duma ci delluwaat te yow xam nga ne yow man yoreel naa la ndax maa ak yow dañoo yàgg te bis boo ma taxee indi affaire yi fii ak sa walis woowu nga mel ni paa bu naax nga mel ni paa bu amee Allemagne Nézer kay wër di jaxase jeeg ji rek foo dem duul fa bàyyi fa say kii man bii du yooyu man xale yi ngay tëggal ñu rekk di wër kaay nga jubóole bii du yooyu fi nga dóor sa loxo bii paa baaxul am naa sa jot nag suba liggéeyuma ginnaawaat suba liggéeyuma 3 jours maa ngi nii nee naa leen chargé leen seen téléphone yi ba mu fees ngeen téye ko léegi GP yi moo baax kan non bu leen fi mentionné benn ay GP waxuma ay waxu GP sama yoon nekku ci borom jooy bi mën naa jooy dëjëm wutuma renfort man Fall laa sant ku ma bama bala tudduma turam bu ko fi kenn mentionné
parce que buñ ko fi mentionné sax day mel damay wut renfort ci moom sekkatuñu dara mu ngi rukkam maa ngi rukkam damaa respecté dama koo respecté boolewuma ko ci sama yëf soxlawuma ko renfort bu fi kenn mentionné waat turam parce que man tubaari kàlla Fall laa sant te sama lëf laa yor te heure bu ma xëyee sotti ndox ne ko xawaari yu mu ne ma I am fine ma ne ko let's go wi now bu ma fi kenn mentionné waatal turam wutuma renfort li nekk ci man a gën a garaaw man damay prier di acrobat man du ma jël ay 16 man ay tib laay jël ay tibu baas yi man tib laay wekki man dama sax jël ay 16 de man ay tib laay wekki kay bu fi kenn mentionné turam wutuma renfort soxlawuma bu ko fi kenn tuddaat bugguma benn coow kay ma ko fi kenn tuddaatal fii nii tey ku xëy naan bu leen ma tuddaat ak nii ak nana duma tooñ ok wutuma renfort xam naa ni Rosie day yëg pour ñaan ma Rosie invité bi demee sa kii 10 ans mu ngi may bëgg a dévier paa bi kat dafa fay dafa dem faylaan di ñëw bu laay fee du gis sax 100 personnes nee na yee man lay xëyee kan moo dul dem Paris man mi man duma dem Paris kan moom Paris man duma dem Paris loolu wax ju yàqu la man kenn duma défier xam nga man affaire am bi seetaanuma ko man ba mu jeex ma ba yow kii kat amul lu muy rus ma jox ko cër fonk ko respecté ko mu dem ba pare toog di ma yàq damaa xamal dara ba di ma yàq faalang ma yowoon xana bàyyi ba suba baari kàlla paawu ubbi let bi sa jëkkër ji nga sëyal di ko nëbb laay teg fii ci digg TikTok bi kay nee nga dangaa jeegu noonu nee nga dangay sëy naan dangay sëy noonu naan daa jeegu noonu nee nga dangay sëy yow de barki yonent bi yow de bis ma la tëg yow teg ma bàyyi ma toog nii rek jàpp sama ñaambur paabu lax bi ma ne ko paabu lax bi nga doon naan dangay jéegu noonu di sëy ma wax bu koy jëkkër ji di woo muy bëgg a wan nit ñi naan moo koy woo naan allo ma vie ma ne ko ma vie yaa xewi te gën a yàgg ma vie nga xewi ci paa yàgg naan ma vie man dama jaxasoo paa bu moo coupé paa bu thiodioto bi yow àdduna du yàgg ba nga mel ni man mukk ci àdduna keroog ba nga ma gisee Belgique dama doon xool ci kaw da nga doon sigg di ma xool naan ma waaye kon nii nga njoole ma ne la yalmin baa ngi nii 1m77 ngay xool sama takkaay naan ma lii nii ku la ko jaay ma ne ko kon dangaa foogoon danga ma tegoon bii du yooyu de def classe def pes def pes def pes def pes ma nga fi rëkkal suufi xale boo xulool xas ko waaye man munoo maa xas de man ñi ngay xas ñuy noppi duma ci bokk parce que dama toog ci say bal toog ci say ay ñépp la raw daa waxee ngay xulleeku di nappe kay léegi nag fii laa koy dagg ba suba ma di leen wax rek ne leen tubaarikàlla buuse ketchup restaurant ba ubbi na ma di leen wax ne leen seen centre madame Mbacke mu ngi dëbb réew mi cuuraayu neex ak authentique madame Mbacke seen centre unique mu nga nekk ca deux voies Sacré-Cœur Liberté 6 bu leen ko fàtte benn yoon madame Mbacke ngi dëbb réew mi feccum ginnaaw waa centre unique
jamono ji tubaarikàlla fatt na fépp boutique baa nga Liberté 6 ca côté Sacré-Cœur ubbi na dem leen fa waaw fi mu toll nii nag pour paa bi damay bàyyi ko ba suba ba mu siif suba bu ma xëyee vodka laay jënd set ak jag dañal duma ko njar duma ko def dara maa ngi lay xaar kenn mënu koo daw parce que nitu coow la nitu détail la nitu coow la nitu ay la maa ngi koy daw danga koy daw ba sonn pour bañ rek noon yi di comme commencé di ci profito waaye man maa ci dawatul dara dawatuma ci yotaa Center unique madame Mbacke bu leen ko fàtte waaye Boucher Ketchup nag restaurant ba tubaarikàlla ubbi waat na Boucher Ketchup dafa jëlaat 30 millions xam nga jeune la boo xam ne États-Unis la nekk di liggéey di daan doole di def ci boppam jékki saay ngeen xoqatal ko tëj Dakaaru suuta mbaay ñu suukar Dakar restaurant waaja Boucher Ketchup restaurant bi day ubbi de xanaa torox ngeen xanaa rus ngeen Rose nee na ma naa fay no Rose garaawul pare naa ci paa bi pare naa ci damay bàyyi bu suba nag waaye bu siifaatee ma siif de bu siifaatee rek ma siif paa bi doo ko daw xanaa xamoo paa bi yow day singaliwaate de te day nappe kan lay fekk Paris man lay fekk Paris nee leen ko man dëkkuma Paris nee leen ko man Allemagne laa dëkk di wala moom daa jaawale dëkk yi dina ma fekk Paris man damaa dëkk Paris wala loolu kay nag moom ma ko may wax muy nappe di xulleeku di tàpp bii du yooyu de ban ji yow jeek yow bàyyi ma man kay looloo ma jaaxal xanaa moom bi muy wax pare xanaa moom dafa naax wala boog fitam moom moo de waaye yow doo ma bàyyi yow man bàyyi ma kii nga xam ne dafa xeewi kenn mareneetu ko benn soirée kenn yëgalatu ko benn soirée yow man buñ may wax ay kii di ma ci yëgal nga yàq Belgique bari bi ma Waly Seck waye ba tey dama sajj xef waaw nga dem Belgique kenn wayu la waaw damaa xew dañ may marraine ay soirée di ma invité naan ma kaa ñu jëlal la hôtel ngay yàq man dag maa mën a yàqal munoo maa yàqal de lu mu wax mu ne lan xawma lu ma koy wax xawma il laa koy wax xawma el man de musuma xam ni man damaa teg bët man di loolu ku ma ko kii de liñ jote bu ma leen ko waxoon tey ngeen ñëpp ngeen tëgg seen gémmiñ mais nag bugguma koo développé moom bu développé wul wax liñ jote man duma étaler dama naan tekk toog di ko xaar dama koy bàyyi ba mu gën a avancé kii daan mooy bët man da ngeen maa xam ci ay bët buzz yéen nag neex ngeen man allemand laa man xaw ma ay bët man kan laay bët buzzalante xanaa kon laawo yeneen xuloo yi mu fi xuloo kon bët buzz la dan mooy bët buzz yéen da neex ngeen bët buzz nee na jéeg la waaw bu dee jéeg la dinaa ci xam dara bu dee jéeg la naa leen di coppare tam ma ne ko ci bu dee jéeg la rek dinaa yor paaka leen di coppare tam bu dee jéeg la man maay jéeg
kan mooy jeeg jeeg dans ses rêves dina ko rêvé ba sonn nay la lu moom moo wax loolu. Rox, je t'aime moi aussi. jeegu Suède bi moom daa mel ni sax dañ koo génne Suède de est-ce que léegi dëkkul Paris de waaja fa la nekk waaja de Paris la nekk moo tax léegi 24 heures sur 24 mu ngi Paris ay boo ma taxee xuus ay jeeg bi boo ma taxee xuus jeeg bu lax bi ay bu ma wàccee Paris boo ma taxee xuus ti nga xam ne lépp dëgg la sa leel bu sori nga xam ne mën nga cee teg ban toog di añ wala dangaa foog ne damay jël waa ji moo tax nga may tànnaas ngay njëkkantu yow koy waroo njëkkantu dangaa waroon tey rek nga dal nga xool non xuusuma dama koy bàyyi moom ba mu xuus su xuusee ma xuus du man maay ñëw naan lii ak lii xam nga moom ay coowam moom fajar lay xëy dem ci Sénat bi commencé étaler léegi sama problème ak moom lan moo tax demul droit au bout lan moo tax muy wër-wëraan xam nga ne moom ku mësa làngal day teg ci taabal ji bu taalee nee leen ko Rox nee na kaawam nga teg ko ci taabal ji boobaa na xam ne doom ndax nday boo ko defee torox de moom moo wax loolu man de bu ma si daawee xanaa kon moom dafa pëyis wala kay naan wala commentaire bi naan si na bu paa bi xaaral ma ñëw maa ngi saw mu ñëw coupé wallaay ngeen rangaloo ni mel ni kuy ñaqu ana mu daa taal ana mu dafa siif daa siif nii wala paa bi daa siif kaani tëmbër noo kaani kii bàyyi leen koog man rek kii nee na taal na daa taal fan la taale fay duma fay de kaani tëmbal dafa taal fan la taal Sinap